أسير مع الأبرار هنا أسير. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, man lieutenant Dogo Thiam, commandant du corps urbain du commissariat spécial de Touba. Comme ni ñu ko baaxoo di def at mu nekk ci màggalu Touba ci ndigalu préfet police dafay présenter benn plan de circulation bi commencé ci 23 septembre 2021 à 0 heure di jeex ci 29 septembre 2021 à 0 heure. Pèlerins yi nga xam ne dañuy jóge ci sens Diourbel Mbacké Touba am nañu ñetti possibilité benn bi dañuy jaar ci biir Mbacké téeméeri mètre bu ñu dépassé campement touristique bi mën nañ jàll seen ndijoor romb tali bi jóge Kaffrine pour jàll ci mbedd suuf bi nekk Gaawaan Daaru Salaam Touba wala ñu continuer jàll ci campement touristique bi ba ñëw ci intersection MK Excellence ex Elton bu Mbacké bi ci intersection bu station Total bi ex Touba Oil oto yooyu ñoom mën nañ jël rocade bi ci seen càmmoñ ba ci héliport bi bu ko defee après mën nañoo continuer jëm ci gare routière bu bees bi ñu tourner à gauche pour continuer ci poste contrôle bi bu nekk Xayra wala ci intersection héliport bi mën nañu aussi ñu jàdd seen càmmoñ pour dem ci rond-point Touba Ndiarème bi ci foofu nag bu ñu fa tolloo yenn oto yi nga xam ni ñoom mën nañoo continuer jëm ci rond-point Touba Fall bu dem ci corniche bi ñoom mën nañu continuer ba ci tali Ndiouga Kébé bi pour dem ci rocade bi egsi ci Madiana oto yi bëgg a dem ci biir ñoom dañ leen di dévier bu ñu eggee ci boulevard 30 bu Serigne Cheikh Bombali bi oto yi nga xam ne ñoo am ordre de mission rek ñoom ñoo mën a dem ci zone bi nga xam ni zone piétonne bi jëm ci jumaa ji ñi nga xam ne am nañu laissez-passer ci rond-point Ndiendé bi lañ leen di dévier oto yi jógee ci autoroute Ila Touba bi pour ñëw Touba ñoom am nañu ñaari possibilité bu njëkk bi mën nañ jël Ila Touba bi ñu jaar Thiawlène ci intersection boobu mën na jël ci tali bi di jëm ci escadron gendarmerie bi romb foofu wala mu def demi-tour ci bu egsee ci rond-point Touba Fall bi pour jël RN3 bi pour continuer dem Mbacké wala it am na possibilité tamit mu continuer ci rond-point Touba Fall bi nga xam ni boobu day rallier Touba ci direction Jannatu bi jëm ci Jannatu yoon bi jëm Jannatu wàcc ci rond-point Touba Ndiarème wàcc ci pencum Mbay Wadd wala héliport waaye ñi ngi fàttali ni circulation gros porteurs yi mooy oto yu mag yi dañ koy tere ci autoroute Ila Touba bi pour ñi nga xam ne dañuy jógee Kébémer Daaru Musti Touba oto yooyu di jógee Daaru Kébémer ak Daaru Musti di jógee ci RD 30 bi ñoom mën nañu continuer mën nañu jàll dem ba ci intersection Daaru Musti bi pour egg jaar Daaru Xudóos bu ñu eggee foofu nag dañ leen di dévier ci bassin bi nga xam ni mooy bassin Sëriñ Mourtala Mbacké bi daal di jël mbedd suuf yi nag léegi nag pour génnaat bi oto yooyu ñoom mën nañu jël tali yoonu Touba Belel bi pour dem ci corniche ouest bi oto yi jóge ci sens bi Kaffrine Mbacké ak Touba oto yooyu ñoom ak lu mu mën demee obligatoirement dañu war a dox ci benn fil la ñuy def fi ñu commencé ci poste de collecte bi après garage bi ñuy wax garage type foofu dañuy jàdd seen ndijoor pour jël boulevard Gaawaan bi ba ci intersection bi nga xam ni moom moo egsi ci raay bi ñi nga xam ne dañuy taxaw Mbacké nag ñoom mën nañu wàcce seen ay passagers ñu mën nañu wàcce ci boulevard Ndoyeen boobu oto yi jógee Linguère Daara Touba ci RN3 bi ñoom mën nañu jël corniche bi ci ñaari sens yëpp ci ndijoor ak ci càmmoñ ñi nga xam dañoo bëgg a continuer nag dañ leen di dévier bu ñu egsee ci gare routière Daara Jolof oto yi jógee ci sens Touba Mbacké ak Diourbel foofu moom circulation bi dañ koo tere ci ñaari sens yi ci axe poste de contrôle Xayra boobu jëm Grande Mosquée waaye autorisé nañ ko may nañ nag oto yi nga xam dañoo am laissez-passer ñoom ñu jàll ba rond-point Ndiendé oto catégorie yëpp nag ji bi jóge Touba pour ñëw Mbacké
wala pour ñu delluwaat Diourbel dañoo war a bu ñu jëmee Mbàkke ñu jël RN3 bi ba ci table caabi bi ci domicile xalif des Baye Fall bi bu ñu egsee foofu nag ci station Shell bi dañuy jàll seen ndijoor pour jël route bu bees bi nga xam ni moo jëm ci SDE bi nga xam moo jëm directement ci RN3 bi soriwul campement touristique bi. ñi jóge Touba ñoom dañuy génne Ndiouga Kébé bi jaar ci polisu commissariat spécial bu Touba bi pour ñu dem jëli ñaari voies yi nekk Ngaabu wala ñu jaar ci commune Touba Mosquée bi ci rond-point station Total bi ñu jël seen ndijoor ci booru gare routière bi nekk seen ndijoor gare routière bu bees bi pour ñu dem ñu rejoindre foofu ci héliport bi RN3 bi. léegi nag li nga xam circulation bi ci biir Touba moom dañuy tere charrette yi moom dañ leen di tere ñu jël tali bi ci biir Touba. ci corniche Touba bi aussi circulation bi dañ ko autorisé ci ñaari sens yëpp tali bi nga xam mi ngi jóge station Darou Khoudoss di jaar Kër Sëñ Mbàkke Soxna Lo jëm Grande Mosquée boobu moom dañ koy tëj ci ñaari sens yi. circulation ci biir Touba nag ci axe yi à l'intérieur ci biir Touba yooyu moom dañ ko tere nag oto yu mag yi mooy gros porteurs yi mooy remorque yi ñen daal lañ ci autorisé pour ñu def ko mooy auto intervention yi ak ñi nga xam dañoo am ordre de mission spéciale. donc oto yu mag yooyu fu ñu mën ci jógee dañoo war a dem ñu jëli corniche bi pour dem nag fi nga xam ne mooy fi ñuy teere muy Mbal. léegi ci wàllu stationnement bi oto yi moom dañ ko tere. même bu ñu amee laissez-passer ci li wër jumaa ji parce que foofu moom dañ koo bàyyeel ñi nga xam ñooy màggal si pèlerins yi lañ ko bàyyeel ak piétons yi ñuy leeral nag que ni oto gouverneur région bu Diourbel ak bu préfet bu département de Mbacké ak sous-préfet arrondissement bu Ndam ak maire commune de Mbacké ak maire commune de Touba ak oto kii nga xam ni service de sécurité ak sapeur pompier ak waa santé ak service yi nga xam ni intervention la ñuy def te ñu am ordre de mission spéciale ñoom ñu bind ci service te ñu préfet signé ko ñooñu moom bokkuñ ci ndogal yooyu ñu jël. en cas d'urgence bu ngeen bëggee jokkoo ak ñun mën ngeen ñëwoo ci numéro bi 78 295 34 34 police nationale mi ngi leen di ñaanal màggalu jàmm.